su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di Lazane-Ba TV bës leen fii ñu bind abonné su ngeen noppee activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw. يسمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود الكدري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ñi ngi fii ci Touba tey ci wetu Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa al aam li tariqa al muridiya xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara. di leen nuyu nuyoob lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. ni ngeen ko xamee rek baaxoo ko mooy buñ egsee ci weer yii di weeru Cheikhul Khadim muy safar xel yëpp dem ci benn bis, xel yëpp dem ci fukki fan ak juróom-ñett yi nga xam ne Cheikhul Khadim wax na ne lépp loo xam ne doon na ko dagaan ci boromam subhaanahu wa taala yàlla mi ngi ko may ci bis boobu. kon mën na noo jàpp ne ñun itam lépp lu ñuy dagaan ci sunu borom doon ko bëgg lépp ñu nit ci bis boobu doon ko am. kon bis boobu mosaan di dikk rek xam ngeen ne dana yëkkati ay kàddu yum jëmale ci taalibe yi xaasatan wa ila jamii al muslimina aamatan. muy kàddu yoo xam ne rek kàddu yi soññee, kàddu yi cant, kàddu yi fàttali, loolu mooy kàddu yi ñu ñaanal ko mu fekke ko ay déwéni nu di ko fekke ay déwén ànd ak moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. alhamdulilahi rabbil alamin. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ñoo ngi nuyu sunu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal diine ji mooy kilifa yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal réew mi kilifa yi jiitu ca di leen seereel sunu cant bu baax a baax sant gu nu sant sunu borom ci boole gi nu booleeg sëriñ bi. sant nag sant mboolem mbokki taalibe yi. sant leen seen diggante ak sëriñ bi. ndax xam nañ ne lu mën a xew rek. sëriñ bi rek lañ bëgg, sëriñ bi lañ doyloo. sëriñ bi rek lañ bëgg, sëriñ bi rek lañ doyloo. kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. ci sama wàllu bopp. dajawaat gi ñu dajawaat ci liggéey bi. dajawaat gi ñu dajawaat ci liggéey bi. nan ko bokke woon démb. nan ko bokke woon démb. nu dajawaat ci. ci nii nu ci dajee. ci nii nu ci dajee. ñu di ma tudd. di tudd sëriñ bi. googu wàll. maa ngi leen ciy sant di leen ci gërëm bu baax a baax. cant gu rëy rëy rëy. mel na ni sikkuma ci ñoom dara. mel na ni sikkuma ci ñoom dara. ndax seenu bëgg sëriñ bi. mate na ko. seen ak doyloo sëriñ bi. mate na ko. seen itte ci sëriñ bi. mate na ko. kon maa ngi leen di wax jërë ngeen jëf. la ca dolliku nag. mooy nu gën a xam nag. bis bi nu dëgmal.
sëñ Moustapha wax na ko léegi muy bis boo xam ne ni ko borom waxee rek noonu la demee kon noonu rek la demee ci nun kon bisub sant rek la. kon bisub sant rek la. noonu la ko borom santaane. nu maase nun ñëpp. nu maase nun ñëpp. fas yéene gën a waajal bis boobu bu baax. fas yéene gën a waajal bis boobu bu baax. ak sunu yéene ju rëy ju rafet. ak sunu yéene ju rëy ju rafet. ak sunu pëste bu wér. ak sunu pëste bu wér. ak sunu yitte ju mat. ak sunu yitte ju mat. noonu lañ koy waajale. lépp nag. dig sant rek. dig sant rek. muy santale ko. muy santale ko. loolu rek mooy li ci nekk. loolu rek nag mooy li ci nekk. la ca dolliku nag. la ca dolliku nag. muy bisub soññee. muy bisub soññee. ci ni ñu ko war a nun jàppee. ci nun niñ ko war a jàppee. waaw dañ cee war a soññ suñu bopp. dañ cee war a soññ suñu bopp. soññ gu mat sëkk. soññ gu mat sëkk. ci gën a sant suñu borom. ci gën a sant suñu borom. ci sëriñ bi. ci sëriñ bi. cant googu moom. cant googu nag. mën nu koo feeñal ne nen. mën nu koo feeñalee nen. lu gën a nag lu gën ko jublu rek. nu gën koo jublu rek. te jublu gi moom jublu ko mooy jublu yàlla. te moom jublu ko mooy jublu yàlla. ndax ci yàlla rek la jublu. ndax ci yàlla rek la jublu. nu gën a góorgóorlu bu baax. nu gën a góorgóorlu bu baax. ci gën a soññ suñu bopp. ci gën a soññ suñu bopp. ci lim nu bëggal. ci lim nu bëggal. loolu nag. du lu neex a génn ci làmmiñ. loolu nag du lu neex a génn ci làmmiñ. waaye nag nu góorgóorlu bu baax rek. fas yéene sax dàkk ci sant ko. fas yéene ci sax dàkk ci sant ko. muy fas yéene dàkk nag sax dàkk nag ci liggéeyal ko. mooy fas yéene nag sax dàkk ci liggéeyal ko. liggéey bi nag dara jiituwu ca fonk gën a fonk sunu lislaam. liggéey bi nag dara gënu jiituwu ca gën a fonk sunu lislaam. muy fonk rek sunu diine. muy fonk sunu diine. waaye ndaw yi. waaye nag rawatina ndaw ñi. jiitu ci. muy nu gën a góorgóorlu rek. mooy nu gën a góorgóorlu rek. ci njub. ci njub. njubug yàlla. njubug yàlla. sunu borom di santaane. sunu borom di santaane. nu di ci góorgóorlu sunu kem kattan. li mu tere. li mu tere. nu gën koo daw sunu xelu bakkan. nu gën koo daw sunu xelu bakkan sunu kem kattan. fas yéene di taalibe nag. fas yéene nag di taalibe nag rek. ci sunu lépp. ci sunu lépp. di yéeneent lu baax. di yéeneent lu baax. ndax yéene moo jiitu. ndax yéene moo jiitu. nu yéene lu baax. nu yéene lu baax. rawatina ñu di ko yéeneente. rawatina nag ñu di ko yéeneente ci sunu diggante. di bëgg lu baax. di bëgg lu baax. te yàlla rek tax. te yàlla rek tax. di def lu baax. di def lu baax. te yàlla rek tax. di daw lu bon. di daw lu bon. te yàlla rek tax. yooyu nag buñ ko boolee. yooyu nag buñ ko boolee. dañuy am pasteefu. dañuy am pasteefu. di ko def. sante ko sëriñ bi. sante ko sëriñ bi. fas ci itam nag. fas ci itam nag. moom lañ koy liggéeyal. moom rek lañ ciy liggéeyal. noonu rek la demee. noonu rek la demee. kon jërë ngeen jëf. kon jërë ngeen jëf. noo ngi sant bu baax. noo ngi sant bu baax a baax. xam nañ ne. doyadi rek moo fi nekk. doyadi rek moo fi ne. moo nekk ci nun doomu aadama yi. waaye xam nañ ne itam. li ngeen man seen diggante sëriñ bi yëpp. li ngeen man ci seen diggante ak sëriñ bi yëpp.
yéen a nga ci seen kem kattan. yéen a nga ci seen kem kattan. waaye nañ gën a góorgóorlu rek. waaye nag nañ gën a góorgóorlu nag. nu gën a góorgóorlu rek. nun gën a góorgóorlu rek. nu gën noo gàttandu. loolu rek la. loolu yi rek la. li ci des nag. li ci des nag. muy Cheikh Mouhamadul Bachir mi. Cheikh Mouhamadul Bachir mi. moom laa jox baat. moom la jox baat. lépp lu mu ca wax. lépp lu mu ca wax. maa ko wax. maa ko wax. maa ko digal. maa ko digal. li feeg maa ngi fi nag. li feeg maa ngi fi nag. yal na yàgg lool. yàgg lool. kon nag ñaanal ko rek. kon nag ñaanal ko rek. ñaan njabootu sëriñ bi yëpp. ñaan njabootu sëriñ bi yëpp. yàlla gën leen suñu borom gën leen a sàmm. suñu borom gën leen a sàmm. njabootu sëriñ bi yëpp. suñu borom gën leen a sàmm. di gën a sàmm bokki diine yëpp. di gën a sàmm bokki diine yëpp nag. di gën a sàmm bokki réew mi yëpp. di gën a sàmm bokki réew mi yëpp itam. li ñu dëgg ma lépp nag. li ñu dëgg ma lépp nag. noo ngi ci ñaan gën a ñaan suñu borom. noo ngi ci gën a ñaan suñu borom. mu gàttandu ci ak tawfiq. mu gàttandu ji ci ak tawfiq. sant rek nu war sax. sant rek nu war sax. xew-xew yi bari na lool. ndax xew-xew yi bari na lool. te sant rek nu ci war. te sant rek ñu ci war. xew-xew yi bari na lool. xew-xew yi bari na lool. te jàmm ji moo ëpp fii. te jàmm ji moo ëpp fii. xam nañ ko ñun ñëpp xam nañ ko. kon nag sant rek nu war. kon nag sant rek nu ko war wallaay ak góorgóorlu. kon nag Cheikh Mamadou Bachir. kon nag Cheikh Mamadou Bachir li ci des. nga àggale jox nañ la ndigal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu jéem a rek mu àggale kàddu yi nga xam ne sëriñ bi joxewoon na ko ndigal ngir ñu mottali ko ci biir wax ji ndax kàddoom yoo matal na sëkk làmboo na lépp tàbbi na ci biir kon dañuy jéggalu yëkkati kàddu yi ci kanamam di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te doole ko kàttan ak wér li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mottali ko ndax moom moo suñu bilaat rek lañ xam ci kooku ne boo ko ne yàlla nga gudd fan mun a cell boo ko ne yàlla nga am ngërëm Sëriñ Tuubaa mun a amin moo itam foofu rek la ne kon ginnaaw bu loolu jàllee ñuy yëkkati kàddu yu néew jëme ko ci bis bu tedd bii ne ci suñ kanam di bisu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko bindal boppam waxoon ne xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari fii sahri safar mooy bis bi nga xam ne cële fi bàyyi ko woon jaayante ji liggéey la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xeetali bindeef yi muy liggéey boo xam ne lépp daa waxoon ne astaxlisu na fii kenn dimbalewu ko ci kenn jàppalewu ko ci yitteem ak jomam ak bëgg a xeetali bindeef yi rek a tax nam ko waxe woon rek njëkk muy dem ci géej gi liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal ñëwuma ci malakul muqarrab kon lim doon wuti nag mooy lii ko suñu borom defal tey muy ilay qaadallahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini at mu jot tam suñu borom tegaat ko natt yu gën a diis yam ko daan teg diiru muy nekk Gabon ba jóge fa ba dellu si Sénégal ba dem gànnaar ba jóge fa ñëw ci yéen ba jóge fa ñëw njaareem lépp mi ngi ci biir nattu yi mës moom dara ci boppam lépp mu jaayandoo ko ngir jëm yàlla saa su waxtu jotee itam natt ba ko suñu borom tegoon bu delsee mu yokkaat ko ba ci at bu mujj fa nag suñu borom xamal ko ne say nattu jeex na sag pay ci des pay gi ne nattu yi daa toll rek ñu lay demee saa su agsee lépp lu ma la joxoon ci ma ak i xéewal bu dikkee danaa ko fulaat ba mu tollaat noonu moo tax suñu kilifa yu baax yi fi ma sa jaar yëpp saa su waxtu yu masaan agsi nga yëkkati kàddu soññ ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yëpp soññ ci bokk jëli yi ñu seqal réew mi ngir xam ne ñoom ñoo ko bokk kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di fàttali bis bi nga xam ne ren mi ngi tolloog dibéer ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre bii ñu nekk mooy tolloog bisu màggal gi ndax bis bi ku ne sa mbirum bopp nga ko def ndax sëriñ bi ci boppam
moo xamle woon ne saa su agsee képp koo xam ne sama mbég sa mbég nag ma ci sant la yàlla li tàmbulee ci ganaar ba ci gileem loolu mooy bu ci kenn xeeb dara waaye bu ci kenn yéem dara moo ko daan defal boppam nag ca njaareem di ko woote bu su masaan agsi fu ne nit togg fa ay ñam indi ko ci biir kër gi bu sëlmay tisbaar ci jàkka ji séddale ko ci dëkk bi yëpp kon loolu lu ko ñoroon la loo xam ne lépp lu ñu am ci lañ ko am kon ñu war cee gën a laxasaaywaat def ci pëseef def ci yitte te sellal ko ngir xam ne ba muy nekk ca liggéeyam bu tedd ba ci la ko tàmbali di waajal na waytu shukrahu te daa daari salaam moo inde tuubaaya bi jismin wa qilaam kon loolu wane woon na ne fii la koy defee na waytu shukruka fii zal yawmi yaa samadi yallaahu sal ayni qabla rai wa chiini am na fu mu wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan yooyu yëpp itam day firndeel rek ne sëriñ bi fii la ko yéene woon defee kon nag noonu moo ko daa dundale ñi fi mas a jaar ñëpp ci njabootam tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha bi ko njëkk a wutu wéyale ko na mu ko daan defee na ko Sëriñ Tuubaa daa santaane bi Cheikh Mouhamadou Fadi dikkee nag woote ko fii ci Touba ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ba yàlla def Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ne fi wéyale ko noonu ba Cheikh Abdou Khari Mbacke jaar fi wéyale ko noonu Serigne Saliou Mbacke jaar fi ñëw wéyale waat ko noonu nga xam ne juróom ñooyu moom mun na alayya bi ma waahiba tadoom fii xamsati wa fii siwaha ya qadim kon muy wane ne juróom yooyu di juróomi xalifaam yi nga xam ne ak njabootam lañ waaye may gi day wéy ba faw nag wa fii siwaha ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ginnaaw bi it Cheikh Sidi Mokhtar ñëw wéyale ko noonu ñuy ñaan lool ak Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàgg bàyyi ko fi mu yàgg ko taxaw yàgg ko jiite njabootu Serigne Touba gi ci nii kon Serigne bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñi mu bokkal lislaam yëpp di sant ñi mu bokkal réew mi yëpp di sant nag ñi mu bokkal Serigne Touba ni mu ko waxee ci làmmiñam ci diggam ak ñoom ndax xam na ne li muy wax ne lépp lu mu am ñoom laa ko gën a yéene ci sama jëmm ñoom itam noonu lañ ko delloo kenn ku ci ne loo baax rek moom nga ko gën a yéene loolu nag tawfeex ju ko suñ borom defal ci barke Sëriñ Tuubaa ñaan itam mi ngi sant taalibe bi yëpp di fàttali bis yi ñëpp gën ci am yitte gën ci am taxawaay gën ci positif di soññee it ci njàngum alxuraan mi nga xam ne ni ko kilifa yu jëkkee daa santaane ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy defee rek njàngum alxuraan moo ci war a jiitu nee na nag ndegam bu weeru tàbbee alxames incha allah na ñëpp maasa ci tàmbali di jàng alxuraan di ko def addi rasulullahi ak di ko def addi Sëriñ Tuubaa bu demee ba nga xam ne àgg nañ ca ñett fan yu mujj nag ni ñu ko daa defee ci jullikaay xëy bi noonu lay woyee nee na mi ngi soññ bokk taal bi yëpp itam ci xaside yi ndax xaside yi mooy yi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa doon liggéeyal boroom mooy yi mu doon déyaaleeg boroom te lépp ci xaside yi la nekk ak makaati bi yi nga xam ne moo doxal diggam ak boroom na ci ñëpp góorgóor te am ci positif def ci te buñ ko defee rek mën nañoo defar suñu adduna defar suñu alaxira ni mu ko daa fàttalee at mu jot tam te Serigne Saliou Mbacké da daa wax ne guddi gàmm yamale ko guddi ga ko jëkk ak ga ko mujj dara jëru ko ci ab jullit nee na kon màggal gi mooy bi Serigne Touba jagleeloon boroom gàmm gi mooy bi Serigne Touba jagleel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buñ ci àggee itam mi ngi koy fàttaliwaat ñëpp di xam ne nag kon bis bi bisub pay la bisub cant la bisub ndam la bisub yëkkatiku la ndax bis la boo xam ne Serigne Touba ci la ko suñ boom tege natt yëpp waaye ci la ko jox xéewal yëpp muy safarul xuruj ak safarul xaraaj safarul xuruj yi mooy ba muy génn jug di tàbbi ci nattu ba safarul xaraaj yi mooy jóge suñu borom doon fay googu nag ba addunay tukki du jeex bay àgg àjjana ni mu ko daalee woon sëriñ bi nag ci biir cant gi nga xam ne cant na ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp mooy liggéeyam bu rëy bii nga xam ne la ma waxoon rek ba ko fi Sëriñ Tuubaa tegee
amul benn xemmemteef wala benn bëgg-bëgg wala jënd yitte lu may daara ji nee na mi ngi ci sant taalibe Sëriñ Tuubaa yi ngir xam ne ànd nañ ko moom ba àgg foo xam ne kawe na jortam kon sant na leen ci li weesu bu baax di leen soññ itam ci li egseegut ndax waxoon na ko fii daaw liggéey bi àgguwut sori na nag waaye bu demee ba àgg itam mboolem luñ ci defoon rek la ko yoraat lu ko ëpp dana ci dem mi ngi ci soñ ñëpp di ci sant ñëpp ci kàttanu yàlla itam incha allah ci ñi mu doon taxawaloo liggéey bi ci wàllu tabax yi ak wàllu saytu njàng mi wax na ne ci weeru octobre yu ñu jëm daara alxuraan fas na yéene ubbi ko tàmbali ko ak lenn ci njàngu xam-xam mi loolu lépp dem tawfeex ju ko suñ borom defal ndax naa la wax ne kilifaam yaa ko naaloon ba yàlla def tey muy toll ci di sotti kon yàlla nañ ci àgg jàmm. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon noonu ngeen ko déggee rek bokki taalibe yi bokki jullit yi kàddu yi kilifa gu tàdd gi dégg ngeen ko kàddu yi Cheikh Mouhamadul Bachir yi nga xam ne itam moom la ko digal mu teg ko ci dégg ngeen ko ci woote bi ak soññee bi ak dénkaane bi kon nun bokki taalibe yëpp nan daal di tàmbali di waajal nag bis bi ñun ñëpp itam nu waajal ko bu baax a baax ne ko sëriñ bi bëggee yàlla nu ci yàlla ci barkeem yàlla may nu ci kattan ak mën-mën ba ni nga xam ne la ko Cheikhul Khadim bëggee woon ñu defee ko noona te doxee ko noonu mu ko bëggee woon wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yasamini llahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaa wali. su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di Lazane-Ba TV bës leen fii ñu bind abonné su ngeen noppee activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw.